mbokki Sénégal mbokki amateurs yi l'indépendance ça se fête ak Gaston Production mbokki Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba le 4 avril 2025 à l'arène nationale mbokki grand combat bu doy waar Lac de Guiers numéro 2 le Diato du Waalo l'enfant chéri de Guédiawaye moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru Ada Fass Jal Diop Sangomar waaye ci bés boobu mbokki Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu ndax am na beneen grand combat Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de Pikine waaye mbokk yi ci bés boobu Ndiaga Dollé dina fa jàkkaarloo ak Garga 2 Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garoga Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55 loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay-per-view ci seen affiche point pour Sénégal ak diaspora waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee waa diaspora bi 14,99 euros entrée supporter mu ne 5000 francs amateur 10 000 francs annexe jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi Baol TV Naar Fall mu leen nuyu di amaan mbégte bu baax a baax contentement di jàkkaarloo ak yéen mbokk yi ñu nuyu ñëpp siyaar ñëpp fépp fu waay nekk rek fekk nan dafa jox loolu mbokk ñu koy def comme ni ñu koy defee saa su ne nee nañ ko actualité lamb dañ koy dugg jëli ko waxtaanee ko waaye jara ku ne xam na ni suba incha allah mooy le 4 avril di fête indépendance bi nga xamante ni Sénégal am na ko waaye mu am loo xamante ni loo am solo la ci xew muy bis bi nga xamante ni ci la Gaston Production woote ànd koog doomam muy Makan Mbeng grand promoteur woote ci muy bis bu mag combat bi war a dox ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers 2 mbokk yi gars yi doon xaar diggante Prince ak ki nga xamante ni mooy Modou Anta yàlla dogal combat boobu aborté ñu dul am waaye combat yi nga xamante ni toftal nañ ko ci macha allah mais combat yi neex bu leen fàtte Ndiaga Dollé ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Garga 2 war nañ ci laale Laurent Ndiago Cikiri Thiacho Demba Balde ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Déranger ak yeneen xale yi nga xamante ni dëxëñ nañ leen ci biir danaa leen suba ku ñëw fii ci arène nationale di nga kontaan mbokk yi moo war a ñëw fii ci arène nationale veille combat parce que yéen leen wan li nga xamante ni moo fi am waxtaan ak gars yi waxtaan ak nit lamb jara ñu def lu doxantu rek xoolal Abdou Lahad Ndiaye ñu waxtaan ak moom après ñu ñëw jël ñi nga xamante ni ñooy gars yi parce que yéen a ci waxtaan ak ñoom it ba noonu Abdou Lahad Ndiaye kenn du ne Gaston Production génnee ko ci muy waxtaan ak El Hadj Serigne Mbaye loolu ngay xool waaye Serigne Mbaye ngi di seen El Hadj Abdou Lahad Ndiaye waaye Serigne ngi ziar naa la yow suñu xarit waaw ñun ñaar ñëpp lañ soxla ko mo Abdou Lahad Ndiaye yow day dolli ziar yéen a ngi ci wàccaay waaw pare nañ jekk na macha allah yaakaar naa ni suba feet la waaw sénégalais yi ñu ngi koy waxtaanee ñu bëri doon xaar suba 4 avril diggante Lac de Guiers ak nga xamante ni mooy Ada Fass ak combat yu am solo yi nga xamante ni toftal nañ ko lan la ñuy xaar suba ci Gaston Production Gaston Production duñ mën lu dul xaar ci moom li làmb soxla parce que structure boo xam ne tey mën nañu mooy doyen structure yi fi nekk ki ko sampoon lu waay gàtt nopp xam ful la ci moom ak fayda ak jom bu fi bàyyee njaboot googu amuñu droit def erreur mat nag ak matale sunu borom rek ko moom nuy ñaan rek sunu borom suturaal ñu defal ñu taw feex li amati daan xaar lu Gaston doon def bu ñu ko yokkul duñ ko wàññi liggéey ànd ak yar ak teggin te xam ne kii seetaan moom mii moo ëpp teraanga ñun ñu ne ci biir di ko yóbbu foofu ndax boo paree fii ñoom ngay fëgg di demander sponsor di demander lu rek kon lu mel noonu su ko suñu borom defee nga yor ko ne ci di liggéey am bés bu toll ni bés suba bii doo mun lulul ñaan nit ñi ñëw ci jàmm ñu bisi ci jàmm ndax lamb lu mu neex bu ñëpp ñëwee ci jàmm te ñi bëgguñ ci jàmm tax nga bëgg waaye bala nga ko am réussite totale mooy lamb ji jeex na ñëpp egg ni sa jàmm déggoo benn dégât loolu nag suñu borom la yomb nu ngi koy dagaan di ko ñaan ci barke yonent bi lii rek mooy wàccaay bi waaye nag lu ma mën a dugal dama am doom joo xam ne suba la anniversaire suba muy Fatou Kiné Ndiaye kooku sama seex la kooku nag 4 avril 2004 la juddu war a fêter 21 ans di ko ñaanal yàlla mu dem plus de 100 ans c'est ma fille sama doom sama xarit kooku loolu mooy anniversaire am mu tombé bésam la nag lii la yàlla dogal maa ngi moom sama seex la jeex na yaay baayam bu baay amee 4 avril doom am ko sëñ bi loolu neex na am na solo mais c'est que Gaston Production parce que bu ñëwee amateurs yi bég sénégalais yi kontaan waaw secret bi mooy ñaar bu ñu àndee ren bu déwénte àtte wuñu leen yàlla ànd ñoo ànd bul sàcc film bi moom mooy secret Gaston Production barki Seydi Aboubacar du ànd ak kenn ba yàqal du jëw du fen du sàcc iñaanul siisul soxorul te bu yàqoon mu yàqu de mais dafa yaatal am esprit de partage ci Abdoulaye Ndiaye dama daan toog
Gaston ni nii la Abdoulaye Ndiaye ni nii la Gaston bu jun ni ko wax nga dëgg nii la ku daan defal noonu Gaston magan dafa mat a wax dama ni la kii ni mu juddoo ku ko juddoo ni mu mel rek noonu nga mën a mel ñu ngi koy ñaan yàlla nafal ko cat secret Gaston production Abdoulaye Ndiaye macha allah am na solo loolu ci loolu ndeysaan sëñ Bay waaw mais moom it kenn moom li ma ci am ak li ko dala ma dal rek li ma ci dala ko dal noo bokk Kajoor muy suñu mbokk nit ku baax dañuy wax ni nit làmmiñam bu ci déggee lu baax di ko wax saa yu ko séenee da ngay gis ak leer ci moom suñu borom moom loolu rek la bëgg ñun nag ku ci am ñaari dërëm rek wala 1000 francs commencé fa gis a dënn dafa gis a dënn moom boo ko fëggee rek gars yi bàyyi la ak sa bopp te kenn yëgul kenn macha allah ndax da ngay teg mis yi am ko ku cere santel cere mbaa moo plug mucc nga reere mis yi xëy doon ci jàmm kon yàlla ñëpp am jàmm jàmm donc macha allah mais suba journée bi neex na combat yi ci am neex na mais daa am combat bu gars yi doon xaar muy combat spécial waroon dox ci diggante Modou Anta ak Prince mujjul am tey ñu bëri xamuñu lu tee am combat tey en tant que Abdoulaye Ndiaye bu Gaston production yan leeral la ci mën a indiwaat sax laay wax ndax jotoon na cee wax. une très bonne question ce qui est important mooy yor micro xam fa ngay laaj daa baax parce que kii déglu ku ci nekk am na li ko ñor waaye bii nag dafay ñor Sénégal yi bëri donte waxoon nañ ci ñu gën ci leeral rek muy Prince l'espoir de Pikine ginnaaw raay xale bi nga xam ni bi mu ñëwee yàgg na yàggut waaye fexe na ba nekk ci bopp nit ñaak xel yi may wax rek muy amateur muy supporter man mii di wax ak yéen ginnaaw raay laa xanaa taaloo sa connexion falaa juddoo falaa am naissance muy suma fierté ma gëm ko lool bu fa dem xale dafa génn ci dëkk bi war nañoo xam ni yaakaar naa ni bu jàpp doon am ak tey leen lu nekk sama loxo bi lu tàbbi jëm ci moom rawatina Gaston production bi ko jël boole ko Oli Gëns jël Jokkel jox ko mu jóge ci Jokkel mu jël Modou Anta jox ko non connexion bi taxul la boo xoolee ñetti combat yooyu mu bëri Oli Gëns moo ci moromam waaye Jokkel ko jiitu ci làmb Modou Anta ko jiitu ci làmb lii taxoon ñu jëloon ko dugal ci combat dañ ko jëloon pour buñ ko jëlee comme ñoom ñëpp lambi xale la bu aada jëlee na le moom mu génn jëm na le ñu ànd dajaloo xale yi tasaaroo bu ko defee mu nekk beneen lamb kon fu ñu demee ba yàlla ñëw ak dogalam Modou Anta li mu def am na ci droit waaye am na foo xam ne moom it fa la war a yem li tax datu 4 bi jox ko Gaston production Modou Anta am na droit parce que arrêté bi ministre bi waroon bind dafa yéexoon ñëw kon lii ñu def lamb ji dañ ko anticiper këyit bi nga ko jotee le matul 3 jours léegi bu ñu xaaroon ba këyit bi génn nga door a anticiper est-ce que lamb suba ji dana am doo am il faut que nit ñi bala ngay wax wala ngay def dara laajal ku waroon tëgg Balla Gaye ak Eumeu Sène bàyyi mu dem ak yeneen i combat nga bàyyi mu dem ci Gaston production kan ngay compolo wala koy jël Prince Gaston production foofu la toll Prince dañ ko ñaanal yàlla mu àgg ñëpp àgg ñun bu ñu puusul Prince jàppale wuñu Prince jàmmale ko ñëpp di ñaanal xale la boo xam dafa génn ñëpp am jom yaakaar waxuma ñi yaakaar ne moom lañu faral du faral de day njëriñu làmb dëgg la ca taay ba macha allah ak gabari ba làmb am yaakaar ci xale boobu du ñu ko ñoom ñu dëkk ak moom danañ sonn de danañu mujj xat ci moom bi li ñu yaakaar ci moom bu ñëwee day mujj xat il faut gars yi di bàyyi xel ni am na mbër yoo xam ne bu ñu ne bëri njëriñu làmb leen yaakaar du question de keneen Gaston bu am sax di tëgg ko moom dong ku tëgg Reug Reug Boy Niang luy sa problème dégg ñoon Reug Reug Boy Niang am na problème ku tëgg Niang bu ndaw ama neex luy sa problème ku tëgg Jackson Bombardier et tant d'autres dëgg Ada Fass Lac de Guiers bu bëri suba ak yeneen yi war a ñëw ku tëgg tournoi classe poule A poule B kon kooku boo ko yoree ni bëri mer la ñu ne comprendre nañ ku mer rek ku mer dese xel la ñu wax waaye du ñëpp a mën a mer rek dese xel comprendre nañ leen topp ñu leen dara nag ñun ñoom benn lañ mais Modou Anta bu ñëwee tëggu ci règlement lu ci Gaston production man xanaa ñun ñëpp problème tëgg laa moom de 3 jours baax na bye mbër mi taxaw teg ko ci règlement ni bëriwul da nga koy tënk yóbbu waaye bi ñu paree la CNG dafay ful ak fayda daani daatu la kaata ngi nii muy dimanche xam nga daat boobu lu ko fa bàyyi woon Youssou Ndour moo doon tëgg la 3 mai ki war a tëgg Youssou Ndour le 3 mai mi ngi nii toog muy maam Cheikh Jëri Ngoné date bi man maa ñëwoon fii di ko démarché ci stade bi muy samedi le 3 mai te ku ne xam ne matériel ba fay nekk génn ko du yomb loolu fi bàyyi woon date bi biñu nee ba ci biir ci di ma dégg sax il paraît dañ koy reporté léegi ñun mu tombeeg li lay wan ne ñoom dañu war a santaat yàlla mu tombeeg date ba ne fa presque mënoon nañ ko reporté combat bi mu Anta bañ a bëre mu dem fii 3 mois 4 mois te duñ ci man dara luñ ci man règlement dafa sew contrat yaa ngi fi ñoom ay mbër mi am na staff ay di ko bind bu ñëwee CNG bi laaj ñun la am boo laajee kayit ñu wan la fii réew mi kii mënu fay nax kenn xalaataat tuuti te ànd ak dal ñu leen di wax ne ñi ñu ko séqal xam nañ ki ñu doon amuñu intérêt ñun bëgg xale yëpp lañu bëgguñu kenn buñu sañoon kenn du sommé ñëpp am jàmm lii rek la Modou Anta aussi moo xam la ko tënk da ngay dégg ñun ñu jël dara kàddu gu ñaaw teg ko Modou Anta ñun tolluñu noonu dëgg la yoon ak ko may na jël li ñu yoon may laaj nañ ko CNG mu ne date baa ngi nii manager ñëw na tey signé ko macha allah muy la 4 mai jël si signé si ko
signé gi moom far force la amul sax négocier bu la yoon mayee lii yoon may na Serigne Mbaye lii yoon dafa sew kon nag ñëw nañu régulariser ko ñaari xale même pas 1 mois lu fi des te presque ñun objectif bi ñu amoon ñun waa Gaston Production mooy mu bëri woon 4 avril mën ñoo bëreel fin saison juillet dafa tey jóguñ ci sax mais amuñu problème pour mu ànd ak ñun pour téye Gaston Production ku génne Balla Gaye li fi ne décret bu lamb ku génne Modou Lo ku génne Moussa Fatine lu fi ne ci lamb lu ñuy coow Gaston Production ko def kon kooku kan lay xëjoo moom dañ ko ñaanal yàlla jàmm yàlla may wér muy xale nag di xale boo xam ne man mi waxee sama kër pare la ñu supporté ni muy samay doom ak lépp barki baram Tuubaa ba yooyu la problème ñi ci yuuxu ñëpp lan lañu ëppale kenn ci presse dañu ëppale kenn xale la mais nag ñun tolluwuñ ci parloo man fi ma nekk dama liggéey ba egg si fii sama jëmm ji mennum bàcce seeraas nga mën a séen ci biir làmb muy direeku nga séen ma peut-être nga ni kii kat tey dafa wacc la mu doon def topp ko ndax ko suma rakk la moo jiituñ lii lépp ma doon ko jàppale waaye li fi des ni ci làmb ñëpp a yem ci man ki ma yor ak ki ma yorul ndax même su ma la yorul bu subaa dinaa xëy waxaale la kon par ayil par parloo ay rawatina nag ki dëkk ak yow loo ci man ak dëkkandoo sama njaboot bëgg lu ma ci macha allah wala presse kii suba bu demee sama waa kër ngay riir na gaa yi dellu si xel ñun waa ginnaaw lay waxal ñu def ci ndànk rek nañ teey tuuti waaw te ñu xam ne man bu dul dara sax buñ séenee sama image fenn sama jëmm ci drapeau ginnaaw raay rek bu dee lu jëm ci fa ma ne xel war na caa daal te xam ne man du ma naafeq du ma hypocrite du ma wax lu ma xamul te du ma ko def te kenn jaralu ma ko kenn ko yàlla bind amul daraja ji may ma kenn kon nag kontaan ci yéen naa waxtaan mais yéen a ngi wàcc suba règlement yu bees yi nga xamante ni CNG bi tëral na ko ak ministre bi heure bi nga xamante ni ci la làmb di tas ak règlement yi nga xamante ni yu bees la yéen a ngi ciy xalaat yéen waa Gaston d'accord xam nga état bu ñëwee andi ni la laajuma la sa xalaat te lii laa bëgg loo ca man bi ñu réunion démb fii ñaata commissaire bi teew xam nga lu ñu ci tegal su nekkee ni d'accord leen ci conditions yi ñu bind rapport tey ki koy wax ab commissaire la bu ñu bindee ñu dem ñu tëj ko ñu ne waa Gaston Production waroon organiser ñu teg leen ñu fay xëccoo ay conditions bañ dindi ko loolu du ñoo koy xeex li ñu war a def mooy nee nañ la grand combat bi 12 personnes lay andi nga yem ci liñ ko may boo ñëwee amoo droit dugal tout droit ci biir géew bi ci sa ci mukaay nga jëm waxal sëriñ bi lay ñaanal yëfi kat daa changé fii la yem ndomba loxo am na ndomba ndigg am na waaye sañ nañ laa takkal ci tànk kuy takk kuy wut nag ca li may wax naan kuy wut wëñ koo takk si suufu tànk te kenn takkalu la ci buñ leen sañ nga ni sëriñ bi seetal fu ndomba gi dem bitéeli nga ni sëriñ bi seetal nu ñu wàññee bitéel yi bitéel téeméeri junni seer na de même heure bu ñëw midi amul droit dugg ci géew ah kay boo ñëwee heure boobu kenn commencé dañ ñi soo ñëwee fekk ñu waaj a commencé ba mbëri ni ci biir comme nga ñëw téye làmb ji bloqué ñëpp toog fa benn une heure de temps def say débat de loolu lañ xool pour wàññi temps bañ a tardé waaye li ma gëm mooy Gaston Production moom ci kàttanu yàlla heure bi mu waxante ak état lu cay changé ca seen jabale soppe ko waaye ñun kàddu la ñu xam te duñ ko fooye joxe nañ sunu lépp mooy règlement bi dañ ko appliqué ci ñëpp 4 heures pile dañ ci la lamb ji midi pile dañu ubbi porte yi bu bëgg a seetaan sa lamb da nga teel a ñëw mbër mu teel a jóg ñëw liggéey ndax liggéey bi nag lépp la liggéey bee jiitul lépp ñun amuñu problème ci yooyu mbër yéen gisuma ci benn jafe-jafe ku wàcc 6 mois wàcc 1 an ci benn bis ñun la lii la yoon di bañ doo ko ci teg ah mbër yi jëkk a bëre 4 heures la ñu ñëw ñetti combat ñoo ci am 2 fois 10 minutes muy ñaari combat claf combat bu yàq woon des daaw muy njëkk a doole Garga 2 ak combat bi nga xam ne bu bees la buy door a dugg diggante Mamor doomu Faas ak xale bi nga xam ne mooy Eumeu Junior beneen bi mooy grand combat diggante Ada Fass Lac de Guiers waaw bu ñu ne prix bu prix dip amee suba 18 heures nga génne sat bi te combat yi ma gis dana bëri prix dip ma ni prix dip dana fa bëri macha allah kon nag loolu moom ngeen bàyyi ko xel te xam ne Gaston Production moom dama ko wax président Malick Ngom dem ci réunion bi toujours répété ko ni ko ñun Gaston Production lépp lu ngeen xalaat luy defar lamb la jëkki leen ko ci ñun parce que ñun foofu la structure bi toll dëgg la lamb soo musaan seen Gaston buy dem jafe-jafe am bu ne bëreet mu faju waaye léegi ñun ñu fi des bu ñu jógul ak tànk mën a faj li ñuy teg nan nu ko jëkk a teg bu ñu ko nangoo mu jàll ci ñun ñëpp dañ ci jaar ci kàttanu yàlla dañ ko réussir suba am na solo yéen a baax non c'est le coordonnateur bu waxee rek jeex na amul dama damay wax en tant que micro central way wi daanu na bi daanu na c'est le coordonnateur macha allah am na solo mi ngi noonu jara yaakaar naa ni lii leer na nañ li gars yi doon laajtee que lam-laamee ci li nga xamante ne mooy règlement yi ak suba ni nga xamante ne noonu la Gaston Production fas yéene ñëwee fii ci arène nationale dégg nga li ci Abdou Lahad Ndiaye wax te yaakaar naa Abdou Lahad Ndiaye moom bu waxee ci Gaston Production wàcc na ndax yaakaar naa ni Abdou Lahad Ndiaye ak Gaston Production lu yàgg la macha allah ñu koy remercier waat bu baax a baax di ñaanaat jàmm ci réew mi di ñaan jàmm suba incha allah lii nga xamante ni Gaston Production bokk na ko ci journée bi mu am ci lu kawe njortam ci barke yenente bi di wax gars yi nan dal rek lamb la day jeex ñu ñoo far
c'est le Sénégal qui gagne di wax gars yi nag presse bi waaw association bi ANPS ah na ko gars yi bàyyi xel association bu bees la moo xamante ni lépp luy doxal làmb lu koy jëmale kanam rek ñu ngi ci ñu nuyu le président Modou Mbaye le secrétaire Babacar coordinateur Jara pour events borom Pikine moo koy bëgg bu baax a baax Jara ñu doxantu